jot àddina am kër suñu jotee àddina dinañ jot àllaaxira suñu jotul àddina dinañ jot àllaaxira moom mënul échappé te bu dul ñun suñu njaboot te ku ci sa waa ku ñu toog fii ñu ne sa waajur dafa génn àddina ci Sénégal wala sa mbokk la ngay jëkk a def mooy pexe mi nga am mooy ñaanal ko yàlla njëkkal fii te ñaan ko wéykat soo sañoon nga yóbbu ko ci place bu yaatu bu sell bu mën faa jàng ak wàcc kaamil suñu borom bi tabaraka wa taala ñaanal ko ñaan ko tey te loolu mënuñu ko ci kër yi kon muy point yoo xam ni dafa jaar ndax loolu dañ koo fekk ci suñu biir suñu réew fekk ko ci suñuy waajur di koy dund ñu ànd ak ñoom di ko dund te day yokk waaye du wàññi muy dëj yi ak ngénte yi te lu ci nekk dem na ba weesu sunna ci ñun farata la kon barab bu ñu koy defe dafa jaadu ci ñun dafa war ci ñun te ñun nag Sénégal soo koy jàngat ba ci biir da ngay wax ni ñun dañoo am loo xam ne sax xamuñu ko ba buñ ko xamee xamuñu mun koy yore ndax mooy lan soxna yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di ñaan ngeen may ñu tuuti rek ñu yeggale dafa bokk ci tey ñii su fekkee tey li Sénégal am te xamuñu ko wala li buñ ko xamee xamuñu nu ko yore mooy ñun mën naa ni de du ma ni amul beneen réew mu mel Sénégal waaye soo ko déewul du yomb muy réew moo xam ne ña fa nekk ñëpp dañoo am pas-pas am ngëm-ngëm loolu nag su ma ko waxee mooy ñaari diine fa am muy diine islam ak diine chrétien suñuy chrétien ñoo gën a am pas-pas yeneen chrétien yi du chrétien Sénégal loolu mën naa koo wax ku ne te it suñu diine islam ñeewuñu jeneen diine islam ci ni ñu koy pratiquer kon muy loo xam ni suñu borom moo ñu ko defal ndax ñun ñi suñu réew ma di Sénégal dañuy wax ne 95% yëpp ay musulman lañu kon 5% ñoo batul ay jullit ay chrétien pourtant de fête ak dimanche bu jot seen église te Sénégal dañuy dem messe mag ña ak télé kon ñu koy pratiquer na leen war fii lay ñëw na église boobu gis lii di dem messe te buñ ko doon seet dañuy naan 98% yi ay chrétien kon muy benn point boo xam ni loolu rek jar na sant yàlla rawatina nag ñun ñi am 95% ñëpp di ay musulman te ku ci xewle yàgg kenn du xamee ndax fii ka tey jii man mii de damay miin daayira bi ak ñi ma ko gën a miin ku ma doon bëgg a wuññi loo ñaata xiyaana bi nekk wala ñaata laay xaw ma ko mënuloo liñ fi daje rek man bi may ñëw fii tey teel bi mu teel taalibe Maam Alaaji Maalik moom laa tasee jëm si ji bu may waree télé oto mu yor ndékkeem yor kilo ni ma boo jëm ma ne ko màggal nga mu daal ma kaay daal di xëcc oto daal di may dugal indi ma ba fii wàccu sax mais nag man kese ma ne ko doo dugg ndékki mun ma damay dem ñëwaat dañu fi ak ñeneen ñu mel noonu kon muy loo xam ni ñoo bokk pas-pas bokk yëg-yëg bokk ngëm-ngëm kon loolu ñu bokk dañ ko war a xam te xam li koy dundal nag ñu bokk loolu mooy kër Sëñ Touba gi di këru l'islam di këru sénégalais góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp bokk ko ndax ku ci am bis da ngay am sañ-sañ woote ko sa bis te kenn du la ni nangam ngay fay kon loolu ñun ñëpp ci war a bàyyi xel ñun ñëpp ci war a def pas-pas ñun ñëpp ci war a dugal sunu ñam ndax dafay mel ni ngay tabax juma li muy màgg tey jii kër ga su nopp woon day am taxawaayu juma ndax ma ne sa fay julli juma ma ne sa fay jàngal pour tànk yi alxuraan ba ñu xam seen diine ñu fay dund suñu culture ci loo xamante ni du ñu tooñ kenn du ñu tooñ loolu dañu waxoon ni gënal ngeen ko fàttali wax ni nag kii ma taxaw dinaa wax yéen mbokk taalibe yi ku ci mën a jël sa mbaxana wala koo xam ni saw ñàkk demoon na ci ak ku ci saw ñàkk demagul nan nga ca def ndax kat lu baax kenn du ko waaj te am na ñoo xam ne dañuy jaayante woon def nañ ko ba jaayante waat ba defaat waaye am na ñu mel ni man ñoo xam ne ba ñu toll woon bu ñu tàmbali nañ waaye soriwuñu kon nag tey ginnaaw bu ñu soññee ba noppi dañuy soññiwaat yeesal jaayante yeesal pas-pas lu waaye am te man ko cee def la ko ci def muy jaayante boo xam ni
kenn ko ci tàmbalee ci màggal gi jëme ko gàmmu nga ak ci beneen xew-xewu islam bi am foofu lay wàccee sama kàddu dugg ci biir mbooloo mi nag lépp lu ci waaye def ñu defal la ko ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi comme ni ñu ko waxee noonu lañ ko waxee lépp loo leen ci yokk dañ koy yokk waaye nañ ko wàññi kon Talla Ndiaye kay bu fekkee ne am loo ci dolli nga dolli. salaamaaleykum mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tuubal di leen jéggalu di leen baalaat di ñaan rek ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak guddi màggal gi nga xam ne moo ñu boole ñu fexee teewlu ak teewlu ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba dañu wax nag comme ni ko Baye Ndiir waxe rek ci kàddu yooyu rek la ñu sos suñu kàddu ndax tey jii saal bi biñ koy wut sonn nañ ci lool wallaahi wasim fu ne dugg nañ fa Abiles Saama maire fu ne dugg nañ fa ab saal doñu te yàlla xam ne ne mbooloo mii ma gis nii buñ jaayantee wallaahi wasim balaa déwén ne yoo xam suñu kër Sëñ Tuubaa koo xam ne fa lañ koy defee te sëñ bi xoolal fa ñu toog ni mu soree di fa toog di fi indi ñam yi fii te tey jii bu ñu amoon suñu kër Sëñ Tuubaa dañuy toog jigéen ñi duñ fi nekk ba heure yi ñu doog ñëw dañuy toog di dugal ci biir saal bi waaye damay ñaan ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba bala maa tàmbalee lenn na ñëpp jaayante ak jëmmi Serigne Touba lu waay am na lamb poosam léegi ñu jaayante ko ndax kër gi kat tey jii bi ñu ko tàmbalee léegi xëy na yàggul yàlla def na ñu si ay 71 000 euros te tey ak pas doomu moo ko waral kon nag nañu taxaw lamb poos yi fii toog ngir yàlla jëmmi Serigne Touba kenn ku la joxe te da ngeen di xool li fi nekk tey si mbooloo nii ngeen xool xale yi te nga Serigne Touba tey jii bu ñu ko amoon ñu leen koy jàngale di fa def lépp te xam ne nañ sant yàlla te xam ne yokkute am na ndax tey jii wax dëgg yàlla lu toll saal bi ni mu soree te benn autobus andi fi nit ay oto leen fi indi ak sant yàlla la kon li ko waral nañ jaayante léegi fii ñu doon ma ne mbooloo muy góor muy jigéen kenn ku ci nekk doxal sa tànk ñëw fii nga sànni ci mbaal mi dara képp ku ko def ñoo ngi jaarante ci maam Cheikh Ibrahima Fall tànk yi nga dox ba yi nga dox ba di nga dellu yàlla ko suñu borom firu bu fi fekk mag la gi di sax doo fi rag doo fi ñàkk doo fi faatule doo fi faatu yàlla na ko suñu borom def barke borom Tuubaa ñëw leen mu gaaw góor jigéen ñëw leen mu gaaw jaarante ñëw leen mu gaaw na bari ngir yàlla jëm ñëw leen benn par benn en ñaar lu waaye am na ñu ko fi indi xeebuñu kenn dama leen koo ñaan ngir yàlla képp ku ci def sa ñax bala màgg gi ñëw yàlla fa saa yi si barke Seexul Xadiim ku ci def saa yi yàlla aaji ñëw fi indi yàlla ko yàlla fa ci barke Sëriñ Touba xeebuñu benn dërëm ngir yàlla jëm Sëriñ Touba te xam ne kër Sëriñ Touba gi lii rek moo ñu ko mën a jàppaleel yëngu leen bu waaye mën a nekk lu mu am na ko ci def ngir jëm Sëriñ Touba xeebuñu kenn lu waay la ko ci def ñu ngi ñaan si jëmmi Serigne Touba lépp lu ko si waay def bu ñëwee ne yàlla nga am lu ko si barke Seexul Xadiim ñëpp laa woo ngir jëmmi Serigne Touba dama leen a woo rek ngir jëmmi borom màggal gi te liggéey moo demoon sa biir safar bari na mbégte ñëpp sama mbégte la tey jii li mooy mbégte ni mooy ñu wutal ko kër bu ñu wutalee kër mooy mbégte ni billaay waa sama bu wutalee kër mooy mbégte ni mbégte ni kër rek moo koy mbégte ni kër mu am kër ñu ne kër gii suñ ko moom ñu ko wépp di ko tëj di ko def li ñu bëgg a def tey jii buñ sotti
ba nga xam ne tey jii duñ dem feneen man leen fee yar daal ji man leen fee yor na ñëpp ñëw sotti ngir yàlla jëm Serigne Touba ci kër Serigne Touba gi ci mbégteem Serigne Touba gi Serigne Touba lenn rek lañ ko mën a faje mooy wutal ko kër fii si Asturias billahi lasi wallahi lasi loolu rek lañ mën te nag bàyyi wuñ danañ woote réunion générale waaye dama leen di ñaan comme ni ñu teewee ko màggal gi nii ay ngir yàlla buñ leen laajee réunion générale na ñëpp ñëw ñu fexe ko jaay su ko defee ñëpp mat billahi lasi aja murit ñëw leen ngir jëm Serigne Touba ñëw leen si jaayante ngir jëm Serigne Touba Serigne Touba rek lañ bëggal kër wallahi la si ñu loolu rek lañ desee Serigne Touba mooy wutal ko kër goo xam ne dañ koy bëgg ko ci ba jàngal ko di ko jàng xasida te nag may wax leen lenn wallahi la asim lépp lu ko gën a nekk fartewul ndax fii ba suñuy sëtaat lépp luñ fa jàng si alxuraan dañu koy fekk te ñun kat àdduna bi dafa gàtt de te wallahi la asim bés bu ñu béy Serigne Touba gi chaque semaine ñu di fa jàng alxuraan te alxuraan bi ñu jàng fu waay mën a nekk sa bàmmeel dana fay fekk yàlla yéex kon nag jaayante leen ko ngir yàlla jëm Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw mbokki taalibe yi dañuy dégg si war rek di sant bu baax nag xanaa di fàttali rek gàmmu gi gàmmu gaa ngi ñëw comme nii ñu ko teewoo rek moom lañ ko fas yéene teewee te à part suba bu neexee yàlla mooy suñu programme mooy suñu yitte comme niñ ko doon defee noonu lañ koy defewaat te fuñ toll rek dañ siy nekk kon nag ñoo ngi si gàmmu gi wàccaay gàmmu gi nag jot na buñ xëyee fii bu neexee yàlla salle bii buñ ko mënee amaat dañ ko amaat ak fuñ mën a dugg ba amaat salle dañ ko amaat waaye lii lépp rek boo gisee ñuy sonn yi ak suñu yéene mooy ñu am kër koo xam ne ñoo doon ubbi suñu bopp di ko tëj kon yooyu yëpp duñ ci sonn waaye biñ gars yi dem nañ ba amee fu ne dugg nañ problème bu salle rek nga leen te yàlla xam ne ne li ñu yor lu ci doon rek am salle nañ ci gën a jàpp rek si sas yi buñ ko defee yàlla suñu borom mën a yor suñu wàll maa ngi tudd bu baax nag di jéggalu bu baax maa ngi tuddal mbooloo bu baax di jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatulah
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Noo ngi leen di siyaara waaye nu ngi leen di suñu siyaara waaye kon yal na Yàlla boole nangul yal na Yàlla boole taxawu yal na Yàlla boole sàmm yal na Yàlla faj aajo yëpp jafe-jafe yi ràgg xol yi ràgg yaram yi ñàkk bi lépp yal na ko Yàlla saafara guddi gi attan na man na ko Yàlla li mu yor du jeex maa ngi dëkkum yéen Fatou maa ngi lay tax Touba li ak bi murid saadi te ndoxu moo fi xidmati ndaw bi bi xawati yaati loolu Sëñ Touba wax li fi génn firndeel na li fi génn firndeel na bu ma dakkati bu loolu dakkati ku mbooloo daje nañu tàll woote ñu def ci ndax lu ci waay def loolu ko ñàkk kër gi moom nan dajale rek waaye ku koy defar moom noppi nan góorgóorlu dajale nag lu ci waay def ren bu déwénee nga am junneem ku ci def junni bu ëllëgee nga am million ku ci def million bu ëllëgee nga am milliard kon noonu ñaar ñëpp ñu jàpp ci te taxaw ci jëfee ko ci suñu bopp teg leen ci góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp jàpp nu yëkkati ñoo di tegaloo bu ko defee li Sëñ Touba la ko waaye tàmbali rek moo koy àggale loo ko waaye tàmbali rek moo koy àggale kon nan jàppam bu baax a baax ndax kenn bopp am na mbool mën naa rogali mën naa yor xele ba koy tax ba ko koy jox kon Sëñ Touba moom noppi na kon nañ góorgóorlu jaajuwaat góorgóorluwaat taxam ni jindi bu fi ñëw dinu ko defaral noo koy defal suñu bopp jindi bu fi ñëw dinu ko defaral noo koy defal suñu bopp kenn tubaab bi dinu ko defaral noo koy defal suñu bopp kon nan góorgóorlu taxaw dem li nu bëgg daal ko am ci daal yi Sëñ Touba tëjuwul dara lépp mi ngeen moom kon ci noonu la des pos-pos nag moo am solo pos-pos mag dina ko am gone dina ko am góor dina ko am jigéen dina ko am pos-pos nag jàpp mag jàpp ndaw gis nga ko ni pos-pos bi ñoom gis nga xale yi suñu pos-pos yi ñoom ak suñu taxawaay yi ñoom man damaa yéem taxaw nañu kenn taxaw boo xam ne ñun mag ñi taxaw na kon nag nañ góorgóorlu teg leen rek ñu ànd jëm ci yoonam Sëñ Tuubaa kattan nañu moo am kon noo ngi leen di ñaanal di leen digal di digal suñu bopp ñun ñëpp nañ góorgóorlu jàpp ci kër gi mu ak noom la ñu bëgg bu ñu ko amee rek yàlla dina bëgg yëpp yoon dina bëgg Sëñ Tuubaa dina bëgg ñu bëgg lu baax ñëpp daañu bëgg kon nag ñu góorgóorlu te jàpp ñëpp taxaw ci teel a gis Sëñ Tuubaa yàlla sàmm ñëpp yàlla na mu fekk na ngeen déwén kenn bañ a màgg yëpp aay yi fi waaye indi yàlla na ko yàlla fekk bépp feebar ko fi ñëw yàlla na ko yàlla saafara bépp ñàkk ko fi ne yàlla na ko yàlla saafara bépp koo xam ne yaa ngi yëngu yàlla na ko yàlla lijjanti ba mu leer nañ ni jant kon nag mbir ma am ñun ñëpp daal nañ jaaju te xam ni ci mën a ñaan na ci mën a noonu kon moo ci des lan góorgóorlu rek yal na yàlla taxawul sàmm na wattu na bu fekkee ni dina déwén ñëpp wér ñëpp am jàpp ñëpp am xéewal ñëpp am teraanga ñëpp am sutura li mu bëgg lépp am ko ci dara yi Sëñ Tuubaa wa salaamu aleykum wa rahmatullah ngeen baal ma
Thank you.